alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi la maani'a lima wahaba wala mu'tiya lima salaba allatifu ra'ufu almannan laysa kamislihi shay'un wa huwa ala kulli shay'in qadir asbaxna wa asbaxa almulku lillah allahumma ij'alna salahan wa awsatuhu falahan wa axiruhu najahan nasaluka xayra dunya wal axira ya arhamar rahimin ya rabbal alamin salawatuhu wa salaamuhu ala man naala min mawaahibil jalila a'laaha wa faaqa min al ajnaas zakaraha wa unsaaha wa sumiya inda allahi bi muhammadin wa yaasin wa taaha wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din amma ba'du ayuha almushahidun alkiram fi télévision sunu Label TV nuhayyikum bi tahiyati alislam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di sunu Label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew ngi dellooti di santaat sunu boroom bi munu mayaatee mag yéen aw daje julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira ndokkeel leen ziyaar leen ñaan sunu boroom mi yor jàmm yor yërmande yor barke yal na Yàlla bokk nu ko defal man ak yéen bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waa jëtëdd Madinatul Munawwar borom barrière or ba ci la ñuy sàkkoo ci darajaam lépp lu ñu soxla watlub bi jaahi muhammadin ma tabtaghi ndax ma xaaba man yad'u bi jaahi muhammadin ñu ngi sàkku ci sunu borom ci darajey Mustafa yal na Yàlla dolli ñu jàmm ñun ñëpp dolli ko ci réew mi ñu ngi ci jamono élection ay sunu borom moom jàmm ci loxoom la ne newul ci loxol président newul ci loxol mboolem koo xamante ni dañu jàpp ne moom moo war a def jàmm pour jàmm déedéet jàmm Musaa ci loxol sunu borom la ne réew mu mu ko defal ñu am ko ñoo ngi koy ñaan yàlla na nu ko defal bokk na nag ca la koy maye pour yàlla ñëw bokk may nu ko Musaa mooy nit a koy soxla ku ko soxla rek yàlla jox la ko parce que yàlla moom jàppal ni jàmb jàppe ko ni rek ay oto yu mu def ndox la waaw léeg-léeg nga gis gaa yi teg ay oto ndox waaw a koñ bu ko soxlawul duñ la ko yóbbul yàlla it noonu la mel jàmmam ji loo foog ay oto ndox la yu mu teg rek ma nga mu teg fa mu toog ca aracham ga waaw ku ko soxla rek mu ne malaaka yi dawal leen yóbbul dawal leen yóbbul ma ci dëkk boobu soxla nañ ko joxal ma leen ko waaw loolu nag mooy yaa koy bëgg ragal naa nag ku bëgg jàmm du taalum ay ku bëgg jàmm du taal ay ku ne mën nga def ñu def suñu élection ñu def sunu jamono kenn ku nekk ci sa mbir waaw ku war a wax waaw ku ne rombal sa moroom waaw ku ne mitinal sa mitin ñu ànd ak jàmm waaw ku ne mën ngaa dox sa dox nag te bàyyi sa moroom mu dox doxam te ñu def ko ci jàmm bu dee soxla nañ ko yàlla jox nañu ko waaye bu yàlla xoolee xam ne soxla wuñ ko duñu ko jox waaw nañ waxati dëgg rek duñu ko jox. sama papa daan wax doom ñaan jàmm sax moom jaru ko xam nga lu ko ëpp doole mu ne ma def ko rek nit na ne ci jàmm rek bu nee ci jàmm rek am jàmm waaw kon daal na ñëpp ànd nekk ci jàmm ginnaaw buñ ko ñaanee waaye nit du bëggum ay taalum ay Moussa am na ñoo xam ne nag jamono yi duñu bëgg lu dul am ay am na ñoom daal mel ni ñoom bu ay amul duñu kontaan waaw dafa am ñu bëgg coow bëgg histoire la waaja waxoon ca daara ja waaw dafa mën a coow soo ko ne kaay añ sax mun la maa tey waaw xam nga kaay añ ak maa tey ni ñu sorante kaay añ sax mun la maa tey xam nga ñooñu kenn xamul lu ñu bëgg ci àdduna dafa am nag ñu mel noonu ci àdduna ñooñu nag bu ñu toppee ci oto
di daw ñooñu Moussa ku dajeek ñoom coow parce que dañuy topp ci oto yi daw sa oto jaar nee sax ñu wuti la waaw moo tax yal na yàlla musal ñu ci ñu bëggum coow yàlla na toog seen kër yi bañ a génn yàlla na yàlla dimbali ba ñu bëgg coow ñëpp toog ci kër yi bañ a génn yàlla musal ñu cim coow baaxul de mbokk yi na kenn ku nekk rek ñu ngi ci jamono élection daal sa waay waaw nañu ñaan yàlla def réew mi jàmm te dal am fi lépp àgg ci jàmm ak salaam te benn coow bañ a am bi jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yomb na sunu borom yàlla ñu ko yàlla defal ñu ngi ñaanal directeur yàlla dolli ko jàmm dolli ci sunu label jàmm dolli fi sutura dolli fi xéewal ñu ngi ci jataayu Seyduna Muhammad la mbokk yi Nabil Moustapha daaneloon na démb ñettam waaye waxoon naa leen ni Aboubacar dafa jug ñaan parole ne ko nabi man it am naa ñett yu ma bëgg ci àdduna Aboubacar loo bëgg mu ne sama waa ji fu mu bëggee ma bëgg fa sagam sama waa ji wax na ñett bàyyil ma wax ñett du ma wax ñeent du ma wax juróom man daal ñett laay wax comme sama waa ji ñu ne ko Aboubacar ñett yi nga bëgg yàlla mu ne bi ci jiitu ci yi ma bëgg juluusu bayna yadayka Aboubacar a bëgg Rasulullah nee na man li ma bëgg ci àdduna mooy toog sa wet man toog sa wet rek juluusu bayna yadayka man daal nabi ànd ak yow foo jëm ñu nekk ma ak yow foo toog ma toog sa wet man daal lii laa bëgg juluusu bayna yadayka ay mbokki xool leen cofeelu Aboubacar ci ñool Mbàkka da nga ko xam ci ñettam yi muy bëggalim Aboubacar bëggul kenn Aboubacar soppul kenn Aboubacar faalewul kenn Aboubacar itam newul ci kenn Aboubacar léppam Rasul lay moo taxit nag lu ngeen foog Moussa raw na ku dul moom ma ne raw na ku dul moom Aboubacar Sadiq parce que sunu boroom bu demee bay wax naan saaniya isnayni is huma fil gaari is yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana yàlla su demee ba jël Aboubacar ak Nabil Moustapha di leen boole benn kàddu ñoom ñaar waaw yàlla tuddul fii Muhammad tuddul Aboubacar ñoom ñaar la boole baat bi tudd leen ñoom ñaar ñëpp saaniya isnayni waaw ñaar ña nekkoon ci xuntima xam nga mooy wane ni yàlla fonk na Aboubacar kon de léegi lu ko may Aboubacar mbokk yi mooy cofeelam ci Moustapha ba tax mu ne ko man sama dund yépp li ma ci bëgg ci àdduna mooy toog sawet julusu bayna yadayk moo tax yusaaxibu siddiqu fii kulli mawtini Alaaji Mansuur noonu la ko waxee ne na ko yàgg naa ànd ak rasulullahi fu Moustapha wàcc Aboubacar ànd ak moom fu Moustapha dem Aboubacar dem na lu Moustapha di doxee Aboubacar ko gunge mook rasulullahi guddi mook rasulullahi bëccëg yusaaxibu siddiqu fi kulli mawtinin wa yakla'uhu fi lgaari maa kaana xaashiya keroog bi Moustapha di génn Makka jëm Madinatul Munawwar moom mi la àndal mooy bis bu rëpp ci yonent bi waaye Aboubacar Sadiq moo ko accompagné waaw moo tax maam Serigne Touba bi mu koy tàgg daf ko ne yow Aboubacar siddiqun nga yow Aboubacar siddiqu zu siddiqin wal wafa rafiqa nabiyal Mustafa al gaara an baa'u yow yaay Aboubacar siddiq yaay ku dëggal ka njol Makka yaay kamatal kóllëre sa digganteeg moom yaay ka ànd ak moom keroog ba muy dem ca xuntima moom rasulullahi di dem di tuxu Makkatal Mukarram jëm Madinatul Munawwar keroog ba muy dem jaaxle am lool gaa yi dàq ko maam Serigne Touba ne ko keroog yaa ko accompagné yaa tax Moustapha ragalul dara ci yoon wi Aboubacar yaa gore mu tax zu siddiqin wal fafa ngir lan cofeelam ci rasulullah mu ne ko man daal li ma bëgg ci àdduna mooy nabi julusu bayna yadayka waaw mën naa toog sa wet rek waaw keroog xunti ma li muy rëb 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 Aboubacar a dugg waaw wa siddiqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bil gaari min irami waaw keroog waa Makka ngi topp rasulullahi pour lan nuñ koy dabee ray ko
ak ku ma àndal nag waa Màkka def délégation daje milliardaires yi génn ku ne génne ay millions teg ñu ne ku dab njool Màkka ak Abubakar ray leen loo soxla ci ay millions ñu jox la keroog waa ji ñuy wax Suraqata moo ne ñokket ponkal la woon boo xam ne Moussa ku mu masa dab ci àdduna duma na la Suraqata na ñokket di ponkalu Makkatal Mukarram mu ñëpp ragal ne leen lu ngeen may fay gaa yi ne ko seetal chèque loo bëgg bindal chèque baa ngi nii tegu seetal loo ci bind ñu jox la ko mu ne may leen ma dem andil leen bopp Moustapha ak bopp Abubakar Suraqata daw gin rëppatal fasam daw toppi njol Màkka fekk boobu gaa yi ñëw nañ ba ci xunti mi mënuñu gis sax Rasulullah moo tax borom burdu ne wa siddiqu fil gaari lam yarima wa siddiqu ku dëggu ko di rasulullahi fil gaari ma ngi ci biir xunti ma wa siddiqu ki ko dëggal giiru dundam fil gaari ma ngi ci xunti ma waaye ñoom ñaar ñëpp a ngi ci biir te lam yarima gaa yi ñëw nañ ba tiim leen gisuñu leen xam nga lu tax wiqaayatullahi aanat an mudaafatin min ad-duru'i wa an alin min al utumi ku yàlla défendre ku yàlla aar moo gën a mate ku ay nit di aar te nabil Moustapha yàllaa ko aar mook Abubakar ba tax gaa yi tiim leen di leen seen te gisuñu leen keroog Suraqata daw dabi leen Abubakar nee na bi ma séenee Suraqata di rëppatal fasam jub ñu dama tiit man Abubakar ñu ne ko Abubakar lu tax mu ne tiituma ci sama bopp de man su ko wóoroon ni su ma rayee bàyyi waaji man dama koy jox sama bopp mu ray ma mais man waaji mu bëgg nar a ray moomu métti keroog Abubakar xel ma Cheikhul Xaaji Malik nee na xel ma jaaxle na ngir cofeel gu mu am ci Seydina Muhammad ñoom ñaari nga ànd seeni fas Suraqata daw dab leen bi Suraqata yegsee Moustapha def na yaa ardu quzihi suuf teel ma Suraqata suuf si ubbeeku Suraqata tàbbi ci biir suuf si Suraqata ne ko al amnu ya rasulallah nabi ba ma bàyyee mu tuub nabi bàyyi ko mu dawaat soog ko nabi wax la ma waxoon mu duggaat ci suuf si ba muy ñett yoon Suraqata ne neexul ba neexul mais waa ji xaw ma ku mu àndal mais waa ji yàlla mi muy wax dëgg la ci moom ci la Suraqata daw su ko ay bëtti woomam ne ko xaw ma lu xew mais waa Màkka ma yónni mais man bis ni ki tey nangul naa la ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah loolu ci kanamu Abubakar la Abubakar ne ko bëggoon naa foo ne ma ne fa julusu bayna yadayka moo tax am na ñoom seen njébbal ci Abubakar lañ ko jaarale parce que Abubakar moo nekkoon seexam nekk xaritam nekk waayam ma mujj ñoom ñaar sax ñu dem ba nuroo dem nañ ñoom ñaar ba nuroo ci doxalin nuroo ci waxin nuroo ci solin ba keroog Moussa bi Moustapha di dugg Medinatul Munawwar bi ko waa Medina di gàttandu xàmmeewuñu ñaar ñi ñëw kan moo ciy Muhammad ak kan moo ciy Abubakar xàmmeewuñu leen ndax xamuñu woon Muhammad ñoom léegi ñu ngi hésité naan kan moo ciy Muhammad ki sol lu vert la wala ki sol lu weex li bi ñuy nekk di werante nag ci la Abubakar xam ni ñii jaaxle nañ kan mooy Muhammad Abubakar ci la tekki ci la jël kaalaam gi mu kaalaa woon takk ndigam jël weneen kaala commencé mbaaral Moustapha pour nee na naaj bi nee na oy da koy mbaalal donte naaj tiimu Rasulullah mais mu def benn geste pour ñu xam ne kii mooy Sayyiduna Muhammad islaalu sayyidina siddiqu arrafu iyahu qul innahu min afdalil umami mbokk yi waxtu wee may dab de waaye yàlla xam na ni Abubakar toogam gi ci wetu Sayyiduna Muhammad man ak yéen incha allah dañ ciy àndaat ba suba ma wax leen Abubakar nan la bëggee woon di toog ci wetu Sayyiduna Muhammad ba fu Moustapha nekk Abubakar ne ci wetam mu ne ko man daal sama àdduna première bi ma njëkk a bëgg mooy julusu bayna yadayka mbokk yi ñu nit kenn ku ne na loolu doon sa bëgg-bëgg mooy fexeel ba foo toog yal na Moustapha toog sa wet moo tax maa ngi ñaan sunuy jataay yal na ko Rasulullah di teewee rawatina suñu jataay wi ñu tuddee jilsatu nabi di jataayu Sayyiduna Muhammad heure bu ma nee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim maa ngi ñaan yal na Moustapha teew ba keroog ñuy ànd maag yéen daaneel yomb na sunu boroom te yomb na ko ci nit ku ko sopp moom Sayyiduna Muhammad te ñun ñëpp amuñu lenn lu dul cofeel ci moom dong yal na yàlla def sunuy cofeel yàlla teel ñu ko ba Moustapha nangul ñu ko bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam iza aradtum salaamata al ardi fattabi'u muhammadan wa riwayatul umami mbokk yi benn Abubakar a ngoog waaye sax jeexagul
te ñett la bëgg kon desel naa leen ñaar waaye maag yéen suba lay doon ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad bi ci seen télévision bi sunu Label TV asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh